bisub sëriñ bu mag bi gaay jub si na waajal ko jot na sëkk ndax moom yegsi na fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar. ok salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba tey ñoo ngi fii ci collecte nationale bi nga xam ne waa Rawdu ñoo koy def tey ñu toog ak ci soxna yi nga xam ne ñoom ñëwoon nañ fi ñu gën cee ràññeeku soxna Mariama Jaxate ak soxna Ndeela Gueye ngir ñu ñëw fi ñoom it ñu laaj leen seen xalaat ci collecte bi nuñ ko gisee ak xam-xam ci réew mi ak contexte bi ñuy màggalee xeeti jamono yi ñu toll nii naka lañ gën a mën a sensibiliser jigéen ñi ndax ñoom it ay jigéeni lislaam lañ yoo xam ne dañoo ñëw fekke si ndajem xam-xam kon dañuy wane ne jigéen am na ci lislaam cër bu rëy kon ñoom dafay jaadu ñoom it ñu soññi seen mbokki jigéen ñi ci njàng mi ci xam-xam bi ak ci sensibiliser leen xam ne ñoom ñooy borom kër yi ñooy yor kër yi ñooy teral gan ñi ñooy def lépp kon ñu jox soxna Mariama Jaxate incha allah mu daal di nuyoo te leeral incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di wax ne rek ne kàddu yu ñu yëkkati fii xanaa kàddu yu cant ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Xaadim Rasul mi borom bis bi di bis bu màgg bis bu tedd waaye tamit di sant gi nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha ci taxawaayam ak liggéey bu sell bi nga xam ne mi ngi koy taxawee ci jullit yëpp laay mën a wax ndax yemalewu ko fenn di sant bu baax nag ñi nga xam ne ñoo taxawee organisation bi jëm ci màggal gi ba taxawal li nga xam ne mooy colloque bi yaakaar naa yaa ngi may laaj ci biir colloque bi niñ ko gisee muy rafetlu ko rek te xam ne ci liggéey bi Serigne Touba santaane ci la bokk ndax Serigne bi moo santaane ñu santale ko boromam ci bis bu tedd bi nga xam ne moo ko tànnal boppam muy bisam ñoom it ñi nga xam ne ñooy waa organisation bi di dundal bis boobu ba tax na colloque bi bokk ci biir organisation boobu jóge ci ñi nga xam ne ñoo yore organisation bi ak waa Rawdu Rayaahin ak borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp ak ci bitim réew liñ ci gën a seetlu nag gën ko remarqué mooy taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw muy taxawaay bu tolloo ak jamono jëmee ko ci li nga xam ne mooy Covid 19 bi muy jàngoro ji nga xam ne ku nekk gis na jeexital li nga xam ne moom la indi ki àdduna bi yëpp ci crise ci domaine yëpp ci domaine économique waaye ci domaine social waaye tamit ci mboolem dundinu doomu aadama rek mu indi fa ay jeexital ñoom nag ñu wëlbatiku tey indi thème bi gën koo yëkkati muy nit ñi naka la ñuy toppee li nga xam ne mu yoonu Serigne Touba la muy xidma ndax xidma moom Serigne Touba moo ko def mu nekk principe ci li nga xam ne ni la tërale yoonam mi mooy léppam rek mooy gëm na ni nit ñi askan wi bala ñoo dëgër bala ñoo taxaw dañuy xidma di jàppalante di defalante lu baax te lépp njariñu ñëpp lay doon ñoom ñu indi thème boobu muy xidma ak jëf ju baax ak naka lañ ci mën a taxawee bu mu mën a saafara tolof-tolof yi nga xam ne juddoo na ci jàngoro yi rawatina wàllu économique kon loolu dafa nekk lu am solo te it xidma dafa nekk loo xam ne l'islam moo ko santaane ku nekk xam na suñ borom subhanahu wa taala ni mu santaane azaka ak ni mu santaane dimbalante rek ak fam place bi nga xam ne moom la taxawee ci diine l'islam waaye ku nekk xam na ni am réew balaa mën a avancer xidma am fa ndax gis nañ ni ci état bu nekk am na place bu muy taxawee di ko xidma ci réewam ngir mën a jàppale nit ñi ba du kii moo am kii moo tane kii moo néew doole kii moo avancé toolu soo ko seetloo ci biir Sénégal di nga seetlu ni dimbal yi nga xam ne état bi mi ngi koy indi di ko dimbalee ñi nga xam ne dañoo jëm mag ba toll ci yenn âge yi di leen ko def lu mel ne ay bourse sociale lu mel ne ay ndimbal ci wàllu faj mi oyofal leen loolu yëpp xidma la waaye itam boo xoolee li nga xamante ne moom la Cheikh Mountakha taxawal muy li nga xam ne mooy léppam mooy Xaadim Rasul mooy xidma ndax li nga xam ne mooy daara ji ak université bi ni mu ko taxawee jël alalam yëpp def ci waaye tamit soññi murid yëpp tamit ci ñu jël seen alal def ci ñoom tamit muy xidma bu rëy boo xamante ne murid yëpp war nañ cee delloo si waat kenn ku ci ne bayaat sa waar te xam ne xidma bi mooy li nga xam ne mooy dundal ak bëggante ci jullit ñi waaye mooy tax ñu jàppalante mooy tax tam ñu am doole am force ba mën a défendre suñu bopp
défendre it yoonu yàlla ndax si suñ borom waxee rek wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa na yëmat ci kàttanu doole nii kese waaye tam bépp moyen boo mën a jëfandikoo muy force doole boo xam di nga si mën a défendre sa bopp défendre si sa diggante ak noonu yàlla bi loolu tamit xidma ci la bokk. mi ngi noonu kon njàng mu rëy la soo ko seetloo tamit ni ko sëñ Muntaxa defee taalibe yi ñi ngi koy def di sos ay daayira yoo xam ne ñu ngi dajale di xool lu ñu war a dugal fenn ñu di ko fa dugal lépp rek nga gën a suqali askan wi su ma ci joxee rek misaal lu mel ne Rawdu Rayaahiin bu ñu amul alal seen xaalis wala seen xam-xam maanaam alal remplacé wu ko ñu ko ciy def ñoom it di liggéeyal Serigne Touba ci téeréem ñu sell yi waaye ak ci lépp loo xam ne rek lu jëm ci xam-xam la ku nekk xam sëñ bi ni mu fonkee xam-xam ci noonu yeneen daayira yi ñu fi gis yëpp ba ci Touba ca kanam gis ngeen liggéey bi ni mu demee fan yii ba ci ñun ñam dañoo yor association muy Rabitatu Saalihaat lil ilmi wal amal ñi ngi xidma ndax ay école la ñuy ubbi fii ki ay Touba di jël suñuy ñaq ak suñuy dërëm di ko ci dugal loolu nag mooy li nga xam ne xidma la waaye ñu war kee soññi ñëpp ak i tamit boo xam ne beneen point boo xam ne fa am solo lool ndax damay bëgg tudd ne xidma kenn ku ne booy jëf te yàlla tax lu am solo la waaye ñuy boole effort yi muy nekk benn day tax ñu gën a am doole mais bu kenn ku nekk nekkee sa ruq di fa def dara di bàyyi ku ne ne sa ruq effort yi day tasaaroo ne ni mu war a nekkee jëmm ju am force ju am doole di réaliser lu mag a mag day des effort yi nag lan la ki am xam-xamam mu génne ko ki am doole yaramam mën a liggéey mu génne ko ki am alalam mu génne ko lépp nag ñu boole ko di ko jëmmal ci li nga xamante ne moom lañ soxla woo kon xam naa kàddu yi mi ngi gudd waaye dama koy bàyyi foofu rek di jéggalu bu baax nag jërëjëf. waaw soxna Mariama nag ñu bëgg nga soññ ñu dénkaane ci soxna yi nga xam ne ñooy dalal gan ñi ci wàccaayu màggal gi comme màggalu ren gi ak ni mu demee ndekam yow soxna nga te yéen a yor waañ wi yéen a yor kër yi yéenay teral gan ñi yéenay dalal gan ñi bu ko defee nga def ci benn tënk soññe bu gàtt ab dénkaane rek incha allah. waaw jërëjëf Serigne Abdoul Khoudous ñi ngi rafetlu kàddu yu baax gan ñi moom li ñuy gën a njëkk a dénkaane rek mooy ñu sàmmonte ak li nga xam ne mooy li jëm ci wàllu charte yi nga xam ne dénkaane nañ ko ci wàllu Covid bi ñu njëkk a taxaw foofu taxaw ci toppatoo kër yi ci kër yi set waaye taxaw ci bépp jumtuwaay boo xam ne rek war naa mat ci biir kër yi ba ñu gën a gan ñi bu ñu ñëwee li ñuy tiit ci jàngoro ji ci la koy joxe ñoom buñ ko fekk ci kër yi ñoom it ñuy sàkku ci ñoom it lépp lañ ciy tiit ñoom it ñu waajal ba bu ñuy ñëw buñ ko fi indaale suñ fi bokkee nekkit ñu fexe ba moytandiku gi ñu war a am ci diggante yi kenn ku ne na nga war a moytandikoo ñu gën caa taxawaat bu ko defee tamit nit ñi gën a dalal gan ñi gën leen a yaatal rek ndax comme dañoo njëkkoon soxla woo yaatal naka jekk rawatina nag bi jàngoro ji amee nga xam dañoo soxla espace bu yaatu soxla environnement bu set bu leen naa ngi tamit ñu gën a farlu ci defar kër yi yaatal nekkuwaay yi waaye tamit toppatoo lépp lu aju tamit ci wàllu berne yi ñu toppatoo ko lépp loo xam ne tamit lu jëm ci la wàllu jaamu yàlla gi tamit ñu bañ ko di ko fàtte ndax da cee bokk daal xam naa jërëjëf Serigne Abdou Samad. jërëjëf kon soxna Mariama Jaxate jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bisub sëriñ bu mag bi gaay yi jub si na waajal ko jot na sëkk ndax moom yegsi na fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar fukki fan ak juróom ñett ci biir safar mooy bis bu mag boobee waral ñéppi safar